jërë ngeen jëf mbëkk mi ak mbëkkante gi ay mbëkkkat mbëkkante ba mbëkkaale bakkanu benn waaye bu bëggoon a mbëkk dem bitim réew xibaar boobee moom la journal Libération xëyee ubbil yéenekaay bi xeexoo gu tar gi amoon keroog ca waxi jokkali ba waa ji di Matar Sabali faatu ca moom la ñu yéenekaay bi xëy di xamal la ca xew dëgg-dëgg ay mool yu jëloon gaal déparé woon Tëngéej doon dem Espagne ñoo doon xeex ci biir géej gi accusation de vol de moteur mu di tuumay càccu moteuru gaal moo sooke histoire bi ba Matar Sabali ñàkk ci bakkanam am nay dina ni nit yu newoon ca gaal yu yéenekaay bi nañu gisuñu leen ba léegi ñu gis ba tey ci Libération beneenub xibaar buy wax ci lu toll ci téeméeri nit ak juróom fukk ak juróom-ñett yu marine bi jàpp li ñu naroon mooy jël gaal gi dem bitim réew mi ngi ñuy xibaar it moom Libération ñaari gaal yu teer ca El Hierro ñetti téeméeri nit ak fukk ak juróom-ñaar ñoo ca wàcce ca ñoom juróom-ñaari jigéen a nga ca juróom-ñaari nit yi ñàkkoon seen bakkan ci gaz bi kalaate woon ca jëppal dexkale enquête ba ñu cee def ak fa mu toll l'Observateur xëy na di ñu ko wax police bu jëppal bi ñu ko dénk fa muy xool société bii di Total Énergie bokk na ci moo waral ba dina am ay responsable yu nekk ci entreprise ba yu police di woolu ngir déglu leen police bu jëppal du ca yam ndax l'Observateur mi ngi ñuy wax it ne sisir na Petrosen ngirub expertise mbir meneen mu nekk ci loxo yoon te journal Source A téye ko ci ay loxom mooy wata bus Dakar Dem Dikk bu yàqu bi ñu jaayoon te ñu ci doon tudd grand frère bu directeur général bu Dakar Dem Dikk bi procureur mi ñu saisiroon ci yëf yi Source A ne nañu jébbal na dossier bi juge d'instruction bi ba moom juge d'instruction bi tey jii ci àllarba ji ci la war a tàmbali audition yi ci ñi mu fas yéene wool ngir auditionné leen yéenekaay bi ne nañu grand frère bu directeur général bu Dakar Dem Dikk dina ca bokk naka noone directeur technique bu kër ga 24 heures chrono baatu tubaab la bu ñu gis ci xët mu njëkk Sud Quotidien école bi ubbi keroog altine war a ubbil ay buntam suba ci alxames ji élèves yi ubbiteeg école boobee moom la journal Sud Quotidien xëy di waxtaane 4,200,044 élèves ñoo war a dem ci école yi 2,749,164 yi ñoo nga jëm ci école publique yi waaye Sud gis na ne li ñu bëgg mu di ubbi tey jàng tey nar naa tax a suuf ndax école yu bari ci réew mi ndoxum taw mi ñoo leen nangu ba mëneesu leen a jëfandikoo bari na it ay diiwaan yoo xam ne jàngalekat yi xaajuñu fa bay doy dolli ci ñoo ngi dégg ay syndicat jàngalekat yu taxaw bëgg a soobu xaat ci ay yëngoo ki yëngal mu di jafe-jafe yu rëy ci rentrée scolaire bi jafe-jafe yi askan wi di dund ko ci yaakaar Macky Sall ak gouvernement dóor nga sa loxo ci ëkk Mamadou Lamine Diallo bu tekki moo ko wax ji mi ngi ci xët mu njëkk La Tribune nee na réew mu amul gouvernement mooy Sénégal gudd yu ñu toll ndax Amadou Ba mi jiite gouvernement bi talul réew mi li mu tal jamono ji mooy nan la mën a def ba falu président moo tax mu dëkkeeb campagne électorale bu amul àpp guddeeg bëccëg te li ci miti Mamadou Lamine Diallo nee na mooy Macky Sall mi ko waroon a joyde teg ko ciw yoon moom Macky Sall ci jëmi boppam moo far mujj doon directeur de campagne bu Amadou Ba docteur Djibril Thiaw maire bu Réfane journal Tribune nee nañu moom ak i gaayam taxawal nañu ab collectif ca Bambey collectif boo xam ne li ko tax a jóg nee nañu mooy jëlaat coalition Benno Bokk Yaakaar ca Bambey tegaat ko ciw yoon dolli ko doole dañoo seetlu ne Benno Bokk Yaakaar bu Bambey ci gasax ca la jëm ndax seen coalition bi di coalition Benno Bokk Yaakaar ca Bambey ma ngay jéng bu baax li baax point actu nee nañu mooy lu toll ci juróom-ñaar fukki village ak juróom-ñett yu nekk ca Ranérou yu ñu bëgg a génnee ci lëndëm Union européenne moo génnee fukki milliards état bu Sénégal dolli ci juróom-benn milliard muy fukki milliards ak juróom-benn ngir ñu fexe ci ba 78 villages yu nekk ca Ranérou mën a am courant agence électrification rurale di ASER gi ñu dénk projet bi njiitam di Baba Diallo mi ngi xam ne ci journal bi ne am na deuxième tranche bu war a ñëw boo xam ne bu yegsee dana am yeneen fanweeri village ak ñeent yu ñuy dugal courant génne leen ci ak lëndëm ku ak dundam lëndëm dëgg moo nekk ci journal Bës Bi Le Jour Yacine Cissé la tudd di benn femme buy dund ak sànkaru ween maanaam cancer du sein ma nga fay nittali la muy dund ak na mu koy dundee Yacine Cissé nee na fa faatu benn yoon noppalu moo ko gënal muy sonal ay mbokkam ci feebar bi ko dal nee na ci réew mi am na fi ay jigéen yoo xam ne feebaru cancer bu leen dal moo tax seeni jëkkër wan leen ginnaaw bandoone leen